kay. yaa ngi si jàmm waaw maa ngi si jàmm waaw. ça va ça va. waaw Pape te yàlla def ñu daje. ah waaw bëgg naa ñu waxtaan. ah. Pape koñ bi fu ma romb ay jours yi mooy 10 ak mooy 5 ak ay mooy 7 et je ne parviens pas à comprendre est-ce que doo ma wax lan moo xaw ma xam ko tey. oui. Pape. ah. yow laay déglu. oui dafa mel ni sama cravate bi ni ma ko takkee dafa xaw a serré quoi. cravate lan. mais fii tàng na de. dafa mel ni maa ngi si 47 degré su doo ubbi sa fenêtre salle bi tuuti. Oh my God. Pape ari fenêtre fii. ah. oui. Pape wax ma lan moo xew. waaw dama laa. danga ma lan. Pape. ah. yow laay déglu. waaw maa ngi ci de maa ngi si mu ngi ñëw de mu ngi ñëw maa ngi si de. oui. Pape doo wax. ah waaw maa ngi ci mu ngi ñëw de. oui. xam nga lu ñuy def après ñëwal sama kër instant bi dama tardé su ma demee as daf may reg wax ju bëri. waaw d'accord baal ma dem. waaw dooxu mbedd sax dooxu mbedd. waaw d'accord amul problème. ok kon baax oui waaw. oui. 11 500. mais garaawul tey wax naa dama laa waaw bu subaa ma yegal nopp bi oui.